Salut, bon objectif vidéo bi programmation yi def langage C éditeur bi CodeBlocks la mun nañ jàpp ni moom mooy suite vidéo précédent bi ñu defoon algorithme et programmation dañuy attaquer directement li ñuy njëkk gis mooy les types de variables yi ñu am fii variable on a int unsigned int short unsigned or short char unsigned char float double ak long double léegi partie bi ñu ngi wane ñaata bu ci nekk ñaata octet lay alloué machine c'est-à-dire que ni un octet égal 8 bits wax nañ ko ci partie langage algorithme bi boo defee calcul à chaque fois boo ni vérifier boo ni choisir type xoolal bi ngeen choisir parce que mënoo soxla int am na ñoo xam dañ naan bon baa ñu def ko loom dugub pour tester bu boobaa yaa ngi yàq ressource parce que à chaque fois foo soxla 4 octets nga dem déclarer fa 10 octets tu as largement ay octets yoo xam ne day occuper ressource yoo xam ne bon doo ko soxla encore léegi partie bii nii priorité la priorité bi njëkk parenthèse la deuxième bi négation la troisième bi on a incrémentation décrémentation multiplication division modulo mooy reste division addition soustraction inférieur égal supérieur égal égal comparaison a égal b boo bëggee xam ndax a ak b ñoo toll égal bi moo nekk ni égal mooy bu dee langage égal kese affectation la c'est-à-dire que da ngay jël a affecté ko b mais bu dee égal mooy def comparaison bii différent la lii est logique bi ou logique léegi partie bi boo def langage C chaque variable dafa am type boo xam ne moom mooy permettre pour nga récupérer ko pourcentage D mooy récupérer lépp luy entier pourcentage C lépp luy caractère pourcentage F lépp luy nombre rationnel ak notation décimale pourcentage S mooy récupérer chaîne de caractère léegi pour lire fële bu algorithme et programmation lire ak écrire bi affichage la bi récupération mu ngi ñu def scanf bu dee langage C scanf la ak printf scanf mooy récupérer valeur bu ob lañu ci clavier printf mooy ñu permettre pour ñu am information bi ci écran bi mooy structure langage C ci kaw fii mooy déclaration variable bi studio lañ déclaré stdio.h stdio mooy gérer lépp luy entrée ak sortie print ak scan stdio moo koy gérer am na yeneen bibliothèque bon puisque début la mën nañ xool yi pour l'instant léegi int main ma méthode main lépp lu programme bi yëpp ci biir fii lay ne boo leen xoolee am na accolade fii ak fii programme bi yëpp ci diggante accolade bi lay ne int main fonction la léegi ci biir fii fa la suñu programme fii la ñuy déclarer fii la ñuy defee exercice lépp fii lañ koy defee premier exercice bi dañuy créer un programme qui permet d'afficher la bienvenue dans la chaîne UNIVERS Programme Éducation deuxième exercice bi ñu ne créer un programme dañuy créer programme boo xam utilisateur bi moom mooy dugal benn valeur n'importe quelle valeur bu ko dugalee ñu jox ko carré valeur bi mu dugal mooy deuxième exercice waaw foofu la ñuy yem pour l'instant maintenant muy attaquer directement par pratique CodeBlocks moo nekk nii pour créer un programme pour créer premier projet CodeBlocks projet la ñuy njëkk créer da nga dem fii file mooy fichier nga pointer sur nouveau nga dem file new nga glisser ndànk nga dem ci project mooy projet mu indi la fenêtre bi nga jël application console te en anglais quoi après nga cliquer ci go mu indi la deuxième fenêtre bi nga def next benn yoon mu ne la C wala C++ nga cliquer mu nekk bleu nga def ko C léegi turu projet bi mu nañ ko tuddee bienvenue projet bienvenue yeneen xool tur benn ko tuddee maa ngi koy def ci C léegi boo ko bëggee jox localisation fi ngay bës nga dem yóbbu ko fi nga ko man sama na nga ko def ci bureau bi def ko ci dossier boo xam ne programme laa ko tuddee ma def next bon yi par défaut mun naa baal ma def finish mu lancé ko premier projet moo nekk nii boo xoolee fii à gauche am na fi def workspace turu projet bi ma bind léegi moo nekk nii am na plus bu ñu def source da ngay bës ci plus bi nga def double clic ci fonction main bi li mooy premier programme léegi dañ koy lancé
boo leen xoolee ci kaw fii am na fu ñu def am na ñaari kii vert fi ne bii run mooy exécuter bii build and run mooy à chaque fois boo defee modification boo ko choisir day appliquer modification avant mu ko lancer bii du appliquer modification bii day lancer kese léegi ama lancer premier programme bi muy jox par défaut normalement hello world lañu war a afficher ci écran bi voilà bi mooy premier programme bi muy afficher hello world bi mooy langage C nii la koy afficher su CMD la koy afficher bon pour ñu am problème pour installer CodeBlocks am na ay procédures yi pour installer ko mun ngeen def signe bon ma xool ma def vidéo boo xam day wane nañuy installer CodeBlocks soo paree mun nga bës n'importe quelle touche pour mu tëju léegi fii ma demaat fële premier exercice dañ ni créer un programme qui permet d'afficher bienvenue dans la chaîne UNIVERS programme éducation lii duma ko laal lii rek laay dem modifier damay ñëw fii ma effacer ba mu des guillemets chaîne de caractère ma def bienvenue dans la chaîne UNIVERS POLYGLOTTE éducation voilà point virgule lii mooy ma dem exécuter waat lancer waat mu ngi nii bienvenue dans la chaîne UNIVERS POLYGLOTTE bi mooy son premier programme exercice bi résoudre naa ko su ma paree damay laal n'importe quelle touche mu tëju dès exercice bi ñu ne ma créer un programme qui permet de donner le cas ça veut dire que ni algorithmiquement bon damay créer programme boo xam ni utilisateur bi xamul lu muy dugal nombre lay nekk l'essentiel bu dugalee nombre ma récupérer nombre bi renvoyer ko carré nombre bi mu dugal loolu mooy exercice bi bon pour ce faire il faut ma déclarer ay variables nga xam ne attaquer ko directement exercice bi mi fi nekk nii mun naa ko bañ a laal damay def entre damay déclarer rek ma bàyyi li fi nekk nii léegi première chose damay déclarer ñaari variable benn variable mooy nombre bi utilisateur bi war a dugal beneen variable mooy permis pour ma calculer carré léegi damay déclarer nombre type boobu int la int ma def nombre def virgule bu dee damaa bëgg déclarer ci même ligne ma def le carré point virgule déclarer naa deux variables de type int benn bi nombre la tudd benn bi le carré léegi li may def mooy damay afficher damay wax utilisateur pour mu dugal nombre mun naa effacer lii ma def donner un nombre par exemple entier s'il vous plaît léegi bu ñëwee tak ordinateur bi da koy afficher donner dugalal nombre léegi lan moo ma permettre pour ma recevoir pour ma récupérer ma ñëwaat sama fii pourcentage d moom mooy permettre pour ma récupérer nombre ak ban fonction scanf utilisant print scanf la utiliser mën naa def nii ma copier ko par exemple léegi fii ma ñëw fii scanf mu ubbi parenthèse ma def ci biir guillemets voilà léegi lan moo may permettre pour ma récupérer pourcentage d parce que entier la ma copier ko bu la neexee mën ngeen ko bind directement pour que existe ma def pourcentage d virgule léegi li ma déclaré pour ma récupérer ko est commercial laay jël est commercial pas x mais nombre parce que nombre laa déclaré pour moom laa bëgg récupérer wala ma def point virgule ma def entre pourcentage d virgule est commercial point virgule léegi mun naa def opération bi damay def le carré égal nombre bi utilisateur bu dugal multiplié par ce même nombre ma def point virgule entre
léegi ma affiché résultat bi contrôle C contrôle V le carré de ce nombre est ma def 2 points là moo ma permettre pour ma afficher pourcentage de toujours moo ma permettre pour ma afficher li utilisateur bi dugal mais bi ba lan lay ne au lieu de nombre le carré lay afficher code bi normal sama pare ma compilé waat ñu ngi nii donnez un nombre s'il vous plaît léegi damay ma jox par exemple 20 ma bës entrée mu ne ma le carré de ce nombre est 400 mu ne ma laalal n'importe quoi touche ma tëj léegi programme en parcours ko direct taf internet moo nekk nii bibliothèque deux bibliothèques lañu installé mais bii mooy gérer li ñu jot a def stdio bi dama déclaré ñaari variable int nombre ak carré point virgule ma def printf ma ne utilisateur pour mu dugal nombre lii pour affichage kese la léegi nombre bi muy dugal scanf mooy prêt pour mu récupérer nombre xaw ma ñaata lay dugal mais damay def pourcentage d parce que fii nee nañ pourcentage d mooy récupérer nombre entier puisque entier lay dugal moo tax ma def pourcentage d léegi et commercial nombre bi ma déclaré c'est-à-dire que nombre bi la moom moo war a recevoir li mu war a dugal damay récupérer utilisateur bi li mu dugal ko ci nombre bi pour sama suite exercice su ma paree ma déclaré le carré bi ma déclaré lay jël nombre bi lay jël multiplier ko par même nombre bi su ma paree ma affiché ko printf ma ni le carré de ce nombre est mënuma lii laa utiliser pourcentage d moo may permettre pour ma afficher nombre bi utilisateur bi léegi ban nombre laa war a afficher le carré su ma defoon nombre bi bu boobaa nombre bi la may afficher mais puisque carré bi laa soxla damay def pourcentage d def virgule def le carré pour mu afficher ma le carré de ce nombre. Merci de votre compréhension.